wa siyaamu koor nit ci sabri mooy genn wàllug muñ yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam koor mooy genn wàllug muñ boo doon seet lépp luy dal nit ñu war ci muñ ànd ak waxoon nañu ci suuratu asri lan mooy njëriñal muñ lépp lu mën a dal nit mu war caa muñ lam cee jëlee ci njëriñ nee na boo seetoon lépp lu ñuy muñ genn wàllu loola mooy woor moos bakkan ni mu bëggee lekk ni mu bëggee naan nit ci tere ko boppam bëccëg bi yëpp te dara taxul dul bëgg yàlla gëm yàlla topp yàlla ndigal a bàyyi tereem kooku muñ na muñ bëgg na sooy ci muñ ñi boo seetoon lépp lu ñuy muñ loolu mooy genn wàll bi loolu la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax anhu sallallahu alayhi wa sallam ba tey jëlee nañ ci yonent bi bàyyi ñuy nekk nit lii yonent wax ci koor liñ ciy wax lépp am solo te bari na niñ ko dégg ñun lay waxal donte bindoon na lettre ba ci jamono yi jàlloon ne jàpp ne jamono yooyu ak ci taxaloo ndax ñoo ñaan ñun benn lañu wa sawmu koor ci baadil buldaani ci lenn ci réew yi afdalu moo gën mina sawmi ci woor ci baadihaa ci leneen ci réew yi bi xasabi quwati diini ci kem dooley diina fi mahalin ci barab wa dofihi ak lottu diina fi mahalin ci barab nee na woor ci lenn ci réew yi dana wuteeg woor ci leneen ci yeneen ci réew yi maanaam wooree ci réew dana wuteeg wooree ci réew wooree ci jamono barab sàngam dana wutee ak wooree ci barab sàngam wutee yooyu nag nee na mu ngi am kem doole diina kem doole diina ci yooyee barab dafa ami barab boo ko wooree diina ji kem nam fa amee doole rek sa koor noonu la dooleen ci toll waaye néewu doole woor itam mu ngay nekkee kem néewu doole diina ci barab loolu la wax jiwul nag ne réew mu tàng ma moo tax ñuy wax réewum tàng ku fa woor mu ëpp yool réew mu sedd ku fa woor déedéet wax ja nekkul foofu boo wooree ci réew moo xam ne ñëpp jullit lañ ñëpp lu baax la ñuy def ñëpp lu baax rek la ñuy wax seenu jaxasoo lépp dimbalante la nga woor ci biir ñooñu ngëm da ngay wooree dana wuteeg nga wooree foo xam ne diina tolluwul fa noonu moo tax bàyyi di ñu leeralal ba tey ci waxu yonent boobu ne yadullu alayhi ma ruwiya anhu sallallahu alayhi wa sallam am na lu ñuy tegtal wax jooju nekkam di dëgg beneen waxu yonent mu wax ne ramadanun fil madinati xayrun min alfi ramadana fima siwaha wal jumaatu fil madinati xayrun min alfi jumaatin fima siwaha min al buldan yonent nee na woor weeru koor ci medinatul munawara moo gën woor junneey weeru koor feneen fu dul medinatul munawara loolu moo tax bu weeru koor jotee ñu gis ñu bari am mën-mën di jog di dem ba medinatul munawara di ko wooree waaye ku amul doole loole itam ñu yàlla may ñu mën a am doole kon fu ñu nekk rek ñu jot fa doole ji mel ni jooje nekk di doole yi diine ci medinatul munawara yomb na yàlla def yal nañu ci yàlla defal waaw ma pare kon jox la ko nga bind ko nii ndax xadis la ko xaw gudd wal jumaatu al jumaa fil madinati fi madinatu munawara ba tey nga julleeku fa mais xayrun moo gën min alfi jumaatin ci junney jumaa fi ma siwaha ci sudul madinatu munawara min al buldaani ci réew yi ramadanun fil madinati xayrun min alfi ramadana fi ma siwaha wal jumaatu fil madinati xayrun min alfi jumaatin fima siwaha min al buldaani wa anhu jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu wax ne sayyidu shuhuri sangu weer yi ramadaanu mooy weeru koor yonent nee na sangu weer yi mooy weeru koor jamono yi dañoo am sang barab yi dañoo am sang jëmm yi dañoo am sang te lu am loolu rek la jamono barab mbaa jëmm lu ci nekk nag am na sang yonent nee na sangu weer yi mooy weeru koor te bu ngeen seetee itam alquran weer yi bari na de waaye alquran benn weer la ci mooy shahru ramadan kon tegtalewaat na ni gën na mboolem weer yi
wa a'zamuha hurmatan nag zul hijjati weer bi nga xam ne moo ci gën a kowe xurma moo ci gën a yee màggal mooy zul hijjati mooy weer bi mujj ci at mi muy weeru aji makka moo ci ëpp xurma moo ci gën a yooyu ñu bàyyil ko lépp luy lu bon rawat nañu aji makka sax ñoom xam nañu dañuy tere yëpp kon fasma'u na ngeen dégg li awamirillahi ci ndigalu yàlla yi wa rasuli yi ak yonentam di leen déglu di leen xam di leen dégg te di leen xam ne ndigalu yàlla ak yonent inna tariqata cheikh Tijaani radiyallahu anhu tariqat cheikhana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu allati tariqa bi nga xam ne nahnu ñun alayha ñu ngi ci laysa dépp muy nekk ila imtisaal ma amara allahu wa rasuluhu duwul ludul roy ndigalu yàlla ak yonentam wa tarku ma naha allahu anhu wa rasuluhu ak it bàyyi bi yàlla tere moom yonentam tariqa tijaan bii na ngeen xam ne loolu rek la mooy tariqa bi nga xam ne tegu ci mooy jëfee ndigalu yàlla ak yonentam bàyyi ndigalu tere yàlla ak yonentam fa man imtasala képp koo xam ne kii jëfee na al awaamir ndigal yi wa taraka mu bàyyi an nawaahi tere yi fa huwa moom min naa bokk na ci ñun képp koo xam ne kii fexe na ba jëfee ndigal yi bàyyi tere yi bàyyi na kooku na xam ne ci ñun la bokk ci ñun la bokk man bàyyi na kooku ci man la bokk kooku ci ñun tarixa bi la bokk waaye waman laa képp koo xam ne bàyyiwul ndigal yi bàyyiwul tere yi jëfewul ndigal yi na xam ne falaa moom bokkul ci ñun kon bokk ci bàyyi mooy tekki ne yow da ngaa jëfee ndigalu yàlla ak yonentam da ngaa bàyyi tere yàlla ak yonentam ndax bokk ci bàyyi foog nga nekk ci lislaam foog nga nekk ci tarixa tijaan tarixa tijaan nag bàyyi nee na mooy jëfee ndigal yi bàyyi tere yi ndigalu yàlla ak yonentam bàyyi tere yàlla ak yonentam ku jëfee loolu bàyyi tere yi ci ñun nga bokk ku ko deful falaa bokkuloo ci ñun kon nag nañu bokk ci ñun bàyyi mooy dayob koy qaala wax na taala yàlla mu koy li ne falyahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibuhum azabun alimun yàlla nee na falyahdari na mooy ta ndeku alladina ñi nga xam ne yuxaalifuuna dañuy wuutee dañuy bàyyi an amrihi ci ndigalu yàlla ñuy bàyyi ndigalu yàlla buñ ko jëfee nañu mooy ta ndeku an tusibuhum ci mu dal leen fitna boo xam ne kenn mënu ko déggale aw yusibuhum wala mu jot leen asaabun mbugal moo xam ne alimun mu métti lay doon kon mooy ndigalu yàlla day tax nit ki nekk ci ay mbugal yi doomu aadama dul attan wala mbugal yoo xam ne yi ay fitna yoo xam ne yi diis na lool fitna yi diis lool wala mbugal yu métti lool kon de yal nañu yàlla musal ci mooy ay ndigalam te yal nañu yàlla xëy ci topp ay ndigalam ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam allaha tappoo leen ak bëgg yàlla topp ndigalam bàyyi tereem allaha topp leen ak tappoo bëgg yàlla topp ndigalam bàyyi tereem allaha topp leen tappoo leen ak bëgg yàlla topp ndigalam bàyyi tereem allah ñëpp yoon la bàyyi wax la muy tekk nag mooy tappoo leen ak lim bëgg bàyyi leen lim bañ ibadallahi yéen jaamu yàlla yi laay waxal dégg leen li ma leen wax faxtaroo na ngeen mooy ta ndeku maalikal ardi ki nga xam ne mooy borom suuf wa samawaati ak borom asamaan mooy ta ndeku leen ko moom yàlla muy borom suuf ak asamaan borom kawe suuf lépp lu suufee yàlla moom lépp lu kawe yàlla moom buur rek dañ koy mooy ta ndeku di bëgg a jëfee ndigalam di bañ a def ay tereem ndax xam ne ñe mooy buur mën na jur musiba bu doomu aadama attanu gis nañ rek li ko xew bu yàggul ci suñu Dakar bii loolu yëpp fitna la yoo xam ne doomu aadama attanu kon nag ki nga xam ne mooy buur yi moom suuf ak asamaan bàyyi nee na
nañu ko ragal nañu moytandiku li muy tere ñu koy def te nañu saxoo ci li muy digal ñu koy def waman bi yadihi moom buur boobu di borom suuf ak asamaan waman mooy ki nga xam ne bi yadihi nekk na ci loxoom almanaafiu njëriñ yi wal madaraatu ak lor yi lépp luy njëriñ ak lépp luy lor ci loxoom buur boobu la nekk kon ku jara moytandiku la maa ngi leen di dénk man bàyyi ñëpp ngeen moytandiku wal xasanaatu lu baax yi wa sayyi'aatu ak yu bon yi yëpp kat mu ci loxoom moom yàlla nekkul ci loxol keneen kon bu leen ko wut ci kenn jublu leen yàlla bëgg leen yàlla wut leen lépp lu baax ci moom moo ko yore wala woo nekkal na ko moom yàlla alhamdu cant fil oolaa ci tàmbali wal axirati ak ci mujj yàlla moom cant ci tàmbali yàlla moom cant ci mujj aqulu maa ngi wax qawli sama wax jii te yéen laay waxal dégg leen ma wa astaghfirullaha maa ngi balu yàlla lii di ko balul sama bopp wala kum ta leen balul yàlla itam wasalaamu jàmm mujj xiwal ala kulli man huwa minna na nekk ci képp koo xam ne kii bokk na ci ñun wa ilayna te jëmt na ci ñun wafaqana allahu yal nañu yàlla dëppale li maa yuhibbu wa yardaa ci lim bëgg ak lim gërëm waddaawaate yal na yàlla saafaraal ñu bi mën ñi ci mbaaxam bu matale gi kullubanaa suñuy xol al marda xol yi nga xam ne yëpp dañoo feebar yal nañu ci yàlla saafaraal amiin axukum seen mbokk nag al mushfiqu bi nga xam ne ku leen bëgg la Ibrahima Alaaji Abdullahi At-Tijaani latafa allahu bihi yal na ko yàlla jox lutfam wa bi ahbaabihi te jox ko mbooleem soppeem amiin moo leen doon bind di leen wassalaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim wassalaatu wassalaamu ala rasulillahi في الكتاب والسماع مركز الفهوم والمعاني سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله ñooy ci weeru koor yal nañu yàlla jox barket alquran jàng bi ñu jàng lettre baay yi nga xam ne alquran rek la ciy waxe ak hadis ci déggin bu leer kon lay déggee suñu dégg ci alquran ak lay déggee suñu dégg ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waxi bàyyi mooy mbindam bàyyi ñoo ngi ci bunta fatawa yi الرسالة الخامسة من الفتاوى دي مويلات الجرومين في فتاوى سؤال عن الأزل وأزل الأزل وأبد الأبد وكيف أمد كل منهما على الآخر وما حقيقة معناهما ولدكم علي سيسي شيخ علي سيسي ñi ngeen xam muy bàyyi Cheikh Hassan Cissé imam ci ñuy woowee sëriñu américain yi baayam moo doon laaj Baye Niass te moo doon secrétaire Baye moo doon buntam moo doon aminam li Baye daan bind ci moom la daan jaar mu doog a jàll ci ñu muy dem ci taalibe yi su Baye daan jëflantee daal moom moo doon buntab loola kon mooy njiital taalibe yi Baye daan na wax naan suñu Aliou bu tukkee ngeen war a am lu ngeen jaaxle ci seen mbir waaye man su ma tukkee Aliou Cissé moo war a am lu jaaxle ci sëriñam maanaam wax bi mooy man maay sëriñu Cheikh Aliou Cissé yéen ñëpp nag Cheikh Aliou Cissé mooy seen sëriñ man noonu la Baye daan wax kon luñ koy déggee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne moom mooy medinatul ilmi Aliou mooy buntam Baye it ci nuróogu mu nuróog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp yàlla may na ko mu am Aliou moo xam ne Baye ku nekk xam na ne dëkkub xam-xam la capitalu xam-xam la kon buntam Aliou Cissé la ci sob rek yàlla def na mu nuroo lool kon ci Aliou Cissé moomu moo laaj Baye laaj bii su'aalum laaj la boo xam ne day laaj anil azali te azal wa azalil azali ak azalul azal wa abadil abad ak li ñuy wax abadul abad wa kayfa ak naka amada la tëbbee kullum bu mu doon ci yooyu ñu tudd minhuma ci ñoom ñaar
azal ak abad alal axari ca beneen ba wa ma xaqiqatu maanahuma ak lan mooy xaqiqaab azal ak xaqiqaab abad waladukum sa doom seen doom Aliou Cissé moo leen laaj bi kon Aliou Cissé bàyyi mooy baayam ci rooxu moo tax bi mu bindee bàyyi di ko laaj bi mu mottalee mbindam mu xamal ko ne ko sa dooma lay laaj bi loolu la ñuy wax doomu rooxu moo ëppati solo sax doomu sulbu aljawaabu tontu laaj ba tënk na ko gàttal na ko waaye ka muy laaj xam na lii laaj bi aljawaabu tontu ci laaj boobu mu ne wala di sama doom Aliou Cissé yow sama doom Aliou Cissé isma dég géel min abika ci sa baay mu ngi lay tontu fal azalaatu azal yi ñu tudd bi itibaaril xaqaa'iq ci ñu jàpp xaqaa'iq yi nga xam ne moom la làmboo ak salaas yi ñett nee na salaasum ñett lañu azalaat yi nga xam ne moo làmboo xaqaa'iq yi ñett lañu wal azalu azal nag ibaaratun dafay tekki ama lam yëzal xattu ibaaratun day tekki ama lam ci loo xam ne mosul dëñ ama lam yëzal lu mosul dëñ loolu lay tekki azal dafay tekki lu nekkoon te mosul dëñ du nekk ngeen déglu firim lan mooy azal ak lan mooy abad ndax li ci kanam mën leen leer ibaaratun dafay tekki amma lam yëzal ci lu mosul dëñ xattu mukk loolu mooy azal wal abadu abad ibaaratun dafay firi amma laa yazaalu ci loo xam ne du dëñ mukk ewadun amul dara lu koy wëtal ci dëñ loolu mooy azal bii mooy abad azal mooy lu mosul dëñ di nekk nekkam bi abad mooy loo xam ne du dëñ di nekk nekkam bi jege wante nañ lool wa anta yow Aliou Cissé mi may laaj in tafakkarta bu fekkee ne xelaat nga fi xaqiqati butoonil butoon ca dëggi-dëggi biir yi wajadtaha da ngay fekk lam tazal mosul dëñ di nekk bi boo seetee biir yi da ngay fekk ne biir yi mosul dëñ di nekk nekkam bi ngeen dégg nag kem seen maarifa lii tontu bi wa fil butooni nekk na ci butoon ci biir yi asluhu cosaanam yi damay wax rek de romb yéen ay dégg seen dégg nag cosaanam yaa ngi ci biir kazalika naka noonu mooy tontu li nga ma laaj wa fi zuhuri nekk na ci feeñ kazalika feeñ itam am na ci wa fi zuhuri nekk na ci feeñ kazalika fa yatabayyanu muy wér di leer lakka nekkal la bi zalika ci loolu ne anal azala naka azal wa moom azal boobu nga laaj butoonul butoon yi mooy biir yi wa azalul azali bu ñu waxee azalul azal nag nee na huwa moom al butoonu mooy biir yi lu am biir ak biti lii moo am kon bu ñu waxee azal loolu lay tekki wa azalu azalil azal bu ñu waxee nag ñetti azal toflante leen nee na huwa zuhuru mooy feeñ gi azalu azalil azal ñaari yëf la ñetti yoon lañ tudd azal waaye ñaari yëf la azal bu njëkk bi nee na mooy butoon mooy biir azalul azal buñ ko waxee mooy ci biir a biir azalu azalil azal nag buñ ko waxee mooy feeñ gi li feeñ wa kalaami sama wax jii nag may wax fil abadi wax ji dina leer ci kanam da koy tënk nii waaye dina ko leeral ci kanam wa kalaami sama wax jii may wax fil abadi ci abad ne nafsun bind la moo xam ne nafsu kalaami mooy sama jëmmu tontu sama jëmmu wax fil azali ci azal fa haada lii qablu wa zaaka baadu lii mooy njëkk ak lépp luy nekk lii mooy mujj lépp lu nekk te nag xaytu laa qabliya wala baadiya wax naa lii mooy njëkk lii mooy mujj waaye nag ànd ak ne njëkk amul mujj amul
ndax yéen a ngi dégg wax ji wa ama amaduhuma li nga xam ne nag mooy seen tëbbin bi benn bu nekk di tëbb morom ma wa gaayatuhuma ak seen yemuwaay ñoom ñaar yooyu yëpp fala amada amul sax yemuwaay fala amada lil azal amul yemuwaay wala gaayata amul dayo faqat inqataat il amadu li ñu wax amaat la yu bari nee na mujj na sax dagg amul yemuwaay wal gaaya itam yëpp dagg na amul yemuwaay an darki xaqiqatil azali ba xam lii dëgg-dëgg azal waaw ma ne mu ne alladi la nga xam ne huwa moom muntaha xawaatiril akabir li nga xam ne mooy yemuwaayu xelaatu ñu mag ñee mag ci góor yàlla yi nee na fattaxaarul aqulu fattaxaaru dana gëlëmal al aqul xel yi loola lay yemuwaayu dayob xelaatub ñu mag ñi day gëlëmal xel yi wala ci la xel yi gëlëmee fi haadihi nusubu ci yi askane wante bi nga xam ne ci la lenn lu nekk ci yii di azal di askanoo ci abad nahilu al ibaratu ibaara day mujj effacé wu maanaam waxin day mujj effacé wu sax lu ñuy wax dootu fa nekk wa tatalasha mu tasaaroo maanaa yi tasaaroo dara dootu fa nekk mu mel ni da ngaa wax ba pare wax ji effacé wu dara dootu fa nekk mu mel ni da ngaa def ba pare la nga defoon tasaaroo mel ni dara mosu fa nekk ndax loolu dafay gëlëmal leena xolu góor yu mag yi lool yàlla li anna al azala lu tax ndax azal kama taqaddama ni mu jiitoo woon ibaratun dafay tekki amalam yësal ci lu mosul dañ loolu la azal di tekki wa yawmun te bés waaxidun boo xam ne benn rek lay doon min ayaamihi ci bés yàlla yi ka alfi sanatin day mel ni junney at la mimma ta'uduna ci li nga xam ne yéen a koy lim yow yéen seeni bés benn bés fi yàlla ka alfa sanatin mimma ta'uduna benn bésub yàlla day tolloog suñu junney at ñun wa tilka loolu hiya ayaamullahi mooy bés yàlla yi ya nga xam ne amara déglu na bi tazkiri biha ci di ko fàttaliku te di ko dund qaala wax na jalla wa ala yàlla wax na ne wa zakirhum bi ayaamillahi na nga leen di fàttali bis yàlla yi yàlla wax na yonent bi loolu wa zakirhum bi ayaamillahi ci suratu ibrahima wa tilka al ayaamu yooyu bés mustarikatun dañoo bokkaale li ayaami dunia ci bésu àddina bésu yàlla yi nga xam ne benn bésub yàlla day tolloo suñu junney at bés yooya dafa ñëw ci suñu bés yi ñun jaxasoo bennoo waaye nag fa ahlu dunya ñooñ àddina ci ayaami dunya ñu ngi ci bésu àddina yi wa ahlullaahi ñooñ yàlla yi ci ayaamillaahi ñu ngi ci bésu yàlla yi bésu yàlla yi benn bés ci junne at la ci suñuy bés bésu yàlla yi ak bésu àddina yi suñuy bés ñun dañoo jaxasoo nekkaat di benn jamono kon nitu yàlla yi ñoo ngi ci bésu yàlla yi nitu àddina yi ñoo ngi ci bésu àddina yi fa daraba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fihi rahma wa zaahiruhu min qibali al azab yunaaduunahum alam nakun maakum qaalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabastum wa sabtum bàyyi aaya boobu la ci teg xam nga wax yi lépp day dëppoo ci waat ak waxinu alquran bi bàyyi waxee mu ngi dëgëral wax ja ci alquran yàllay wax ne fa daraba baynahum bi suurin yàlla def na seen diggante ñoom ñaar yan comme ci bis la doon wax kon sóor bi mu def ci diggante bis yi la ko teg bisu yàlla yi bisu àddina yi yàlla def na benn suura su ñu waxee sóor nag mooy dëkk bu mag tabax biñ koy wëralee ngir bëgg ñiy jox di xeex ci dëkk ba buñ mën a yegsi tata dañ ko wax yaakaar naa ci wolof nu ko français woowee rempart fortification kon nag yooyu yëpp moom la ñuy wax suura yàlla nee na def na ci diggante bis yii di bisam yi ak bisu àddina benn tabax boo xam ne moo leen xaajale waaye nag la woo baabun tabax bi am na benn buntu
baatinuhu biir tabax ba fiihi rahma yërmande rek a ci nekk wa daahiruhu ci biti tabax ba nag min qibalihi la janoog moom al asaabu mbugal rek a fa nekk yunaaduunahum ñu nga leen di woo alam nakun maakum ñan ñooy woo ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir bi am yërmande ñooy woo ñi ci biti wala ñi ci biti ñooy woo ñi ci biir ndax ñi ca biti ñoom ñu ngi ca mbugal ma ñi ci biir ñu ngi ci ajjana ji ñu ne ñu ngi leen di woo nag di leen wax ne leen alam nakun maakum ndax nekkuñu woon ak yéen xaaloo ñu ne balaa akay ndax am ñun ñoo yéen a nekkoon de walakinnakum waaye nag yéen fattantum anfusakum da ngeen nattu woon seen bopp da ngeen dugaloon seen bopp ci ay fitna wa tarabastum ngeen des nekk ci loola wartabtum ba loola jural leen ngeen alaku kon caalitang fay am waaye ña nekk ci bisu yàlla yi ñoom ñu nga seen bànneexu dund àjjana ja ña nekk ci bisu àddina yi ñoom ñu nga ci seen mbugalu nekk ci safara sa ñu ngiy woote waaye ñu ngi leen di tontu ne leen yéen a nekkoon ci loo xam ne alak ngeen seen bopp ba mu des loo leen ci mbugal mooma tey kenn ku nekk nag ni ci déggee ne ñun ñu ngi ci àddina boo xam ne ñoo ngi nekk ci bisu yàlla yi waaye ñoo ngi nekk ak ñu nekk ci bisu àddina yi nañ fexe ñun ba bisu yàlla yi di suñuy bés bàyyi nitu àddina yi bisu àddina yi di seen bés ak la ci biir nag al aaya bi noonu la ko ñëwee noonu la ko indee ci sortu xadiis wala yazaalu du dem mukk sayyidul aarifi doxub aarif ci payub boromam bi rabbihi ci boromam fi tilkal ayaami ci yooyu la bis fil xuyóobi ci xuyóobaat maanaam ci lu fàdd ci lu nëbb ci ay mbuur rek lay des aarifoona billaahi nee na du ñu des di nekk mukk ñoom ci bés yàlla yi nekk ci nag ci lu fàddu rek kenn du leen mën a gis fekk ñoom seen benn bés day tolloog nitu àddina yi seen bés seen junne at wala yalqaa xayru wujudin laysa maahu wujudun wala yalqaa ñu du taseel xayra wujudin li dul ak nekk goo xam ne laysa maahu wujudun beneen nekk nekkul ak moom du ñu dëñ ñoom ñooñu di dund ci bés yàlla yooyu ci di nekk ci janoo ak ay nekk yoo xam ne nekkul ak moom xatta yataxayaru fi l azamati wal kibriyaa ba loolu jural leen nag ñu def ci ngëlmande goo xam ne ngëlmandeg màggaayug yàlla ak koweeg yàlla ci lañ koy jëlee alladaani ñaar yooyu nga xam ne azama ak kibriyaa bi nga xam ne law yatajallayaani lil aarifi la saara dakkan fi asrai min tarfati l ayni aarif boobu nekk ci bis yàlla yooyu nee na loolu da koy jural mu nekk ci ngëlmande goo xam ne li ko koy jural mooy azama ak kibriyaa màgg ak yàlla ak koweeg yàlla waaye ñaari mbir la yoo xam ne nee na bu feeñee ci aarif billaahi bi dina mujj nekk di sunguf dootu fa nekk day feey mu gën a gaawee sax feeyin boo xam ne day gaaw ba mel ni xëf ak xippi lay feey dootu fa nekk min tarfatil ayni wa ilayhi ci loolu yusiru qawlu jiili yi ci loolu la imam jiili yi di waxee waxam joo xam ne radiallahu anhu nee na man alafa albahaa min allahi laa yasbutu li badwi al azamati wal kibriyaai képp koo xam ne kii man alafa koo xam ne miin na albahaa taarub yàlla màggaayub yàlla gi min allahi ci yàlla laa yasbutu du sax li badwi azamati ngir feeñu màgg yàlla wal kibriyaai ak koyam gi dafay dal di seey rek dootu fa nekk ci saa mu mel ni loolu yaakaar naa ku nekk ci yéen am na lu mu ci dégg loolu la imam jili yi waxee taarub yàlla bu màgg bi janoo ak moom day dàq nekkut ci janoo ak moom dootu fa mën a nekk bay gis taar booba yow wa ma waraa hada laa yarfuru laa yurzamu fi l awraaqi wala yunzaru bil ahdaaqi nee na li nekk ci gannaaw lii ma la tontu nag ci wax bii kenn du ko bind ci këyit wala yunzaru duñu ko xool itam bil ahdaaqi ci peru bët bu ñuul ahdaaq xadaqa mooy lii ñuul ci bët ñu koy gisee nee na kenn du ko ci mën a xool illa anna hunalika seyru abadi wal azali li fa nekk mooy seyru bu ñu mën a amee ci azal ak abad faqad tawaytu alxaqaiqa wala boo faqad tawayta yow xasan yow Aliou Cissé mi may laaj faqad tawayta leem nga alxaqaiqa
mboolem xaqaayiq yow dajal nga ko xam nga leen wal majazaat yi itam dajal nga ko mooy maanaam lépp loo xam ne lu xaw a am lënt la ci wàllu xam-xam yi yëpp leer na la yow bu dund nga ko wal azmina jamono yëpp itam leer nga ko moom nga ko wal amkina mbooleem barab yi moom nga ko wal awraad yi mbooleem wirde yi dajal nga ko donc wirde wu loo ko itam yegg nga ci maqaama bu la dundloo mbooleem mbootum wirde yi wal waaridaat yi mbooleem may yi yàlla sol nit mu koy dund ci wàllu waaridaat wal maarif mbooleem xam-xamu maarifa wal aswaax yi mbooleem bànneex yi ñuy amee ci yooyu yëpp leem nga ko dajale nga ko jël nga ko leem nga ko dajale nga ko jël nga ko ka tayyi sijili nit ki ngay jëlee benn téere leem këyitam ya noona loolu nga dajale mbooleem lépp moom ko lil kitaab yi ka tayyi sijili lil kitaab kon nag fa saahibu haasal maqaami borom maqaama bi moom nii gaalibun alayhi lii nekk ci moom li war a nekk ci moom jamono bu nekk rek mooy af sukootu mu noppi rek moo ko war borom maqaama bu dem ba dajal lépp fan la mën a jëmale ci waxam kooku li war a ëpp ci mbiram mooy mu noppi rek ndax li ngay dund lépp mënoo ko wax boo ko bëggee wax gëlëmal ña nga xam ne xamante nañ ca sax waxuma la ña xamul nag ndax lettre bii bàyyi di bind Cheikh Ali Cissé tegtal la ci ñoo ngi koy jàng waaye mel na ni ñun xamuñ dara ci li muy wax ku bëggoon wax lu ko raw nag foo jëm kon illa man azina lahu rahmanu wa qaala sawaban ka ca mën a wax daal wax ji jëriñ ko tuuti wala mu wax ji jëriñe tuuti mooy ka am ndigalal wax illa man dara koo xam ne azina lahu rahmanu yàlla ci yërmandeem la ko digalee wa qaala mu wax sawaban lu mën a am jub luñ mën a déggee dara kon nag wala yatamanna illa al adam ku toll foofu ci makaawa boobu dootul mébét lu dul ak ñàkk rek al mahd boo xam ne dafay jeexal mboolem nekk li yasfoo lahul maqaamu ngeen maqaama bi set ak moom des ak moom ba nga xam ne dootu ci am dara lu muy tiit ak lu muy gënam lii mooy waxi bàyyi ci tontu ci laajub Cheikh Aliou Cissé nee na nag comme am nga maqaama boobu dajal nga mboolem luy xam-xam yi yàlla wax na ci alquran ne wa taral jibaala tahsibuha jaamidatan wa hiya tamurru mara sahaabi kooku fees dell ak maqaamaat yi am mbooleem luy mayug yàlla mu leem ko ba mel ni ñuy leemee ab téere yow yàlla baaxee na la jot nga ko waaye mu ne nag xoolal ku yàlla baaxee mu jot loolu da nga koy gis mu dal mel ni benn montagne boo xam ne da ngay foog ne ndax montagne bi yëngatuwul toxuluwul fi mu taxaw rek la taxaw waaye nag fekk montagne booba mu ngay dox ni nga gisee niir yi di ko doxee ci kaw asamaan si mbirum góor yàlla yaa ngoogu nga gis leen ñu fees dell dal mel ni yëngatuwuñu mel ni xamuñu mel ni duñ dara fekk ñu nga diis gann te ñoo ngay dox dox bu gaaw dox bu mbaale lépp di dox ak ñoom li nga gisee niir yi di ko doxee wa kataba ibrahima wa salaamu fi la lettre bi yam laaj ibrahima ñef bind ko mu ngi ko bindee ko ci atum 1350 hijriya junne ñetti téeméer ak juróom fukk ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne dama leen bëggoon a wan rek ne leen liñ doon romb yëpp leer na amul ci woon benn sikk ci dégg ba kenn ku nekk dem na ba foog ne ndax dajal na mboolem luy xam-xamu maarif yi tey nag indil naa leen buntu boo xam ne kenn ku nekk gëlëm na ci mër ngeen xam ne jamono bu nekk yàlla ngeen ndollan yóotu leen ndollan yooyu ci pay yàlla yi ku yóotu rek yàlla dolli la jamono boo foogee ne dajal nga rek am na lu nekk sa kanam lu lay xaar loo xam ne ña ci yàlla ubbee buñ ca waxantoo rek da nga yëg ne yow dalaguloo sax kon bu ñu naagoo ni ñu wut ndollan yàlla ngeen ndollan kon tënk naa ko ci nii ko bàyyi waxee fecc leen ko ba kenn ku ci nekk la muy joxe ci waat ci ay dégg mu feccil ma wax yii kon nag bu amee ku tànn benn lettre ci lettre yi jàll doon ko jéem a leeral lettre ngi boo xam ne ki gën a mag ci yéen laa bëgg moom mu féetewoo ko firi ko kon nag lettre baa ngi sàkkusaan jot na ñu julli motti lu dégg yi nga xam ne doon naa laaj kenn ku nekk ñu génnee ko ci liñ jotoon jàng ci biir loolu nag ku am déggin ci lettre bu bees bi te itam mu wax ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah faslun risala asasia min al fatawa lettre juróom-ñeenteel ci fatawa yi fatwa mooy ubbee ci fatawa ay ubbee bismillahi arrahmani irrahim habibi
Omar ibni Malik wa alayka salaamu wa rahmatu wal barakatu. bismillahi ci tur yàlla la ñuy tàmbalee mboolem sunu wax ak sunu jëf arrahmaani yàlla miy suwal mboolem liggéey fi ci àddina arrahim yàlla miy yërëm ña ko soob ci àllaxira. habibi yow sama soppe Omar ibni Malik, Omar ibni Malik doomi Malik, wa alayka salaamu na nekk ci yow jàmm wa rahmatu ak yërmande yàlla wal barakatu ak barkeet yàlla. kon ñu déggee ci ne Omar ibni Malik daf koo bind bàyyi di ko tontu di ko fay nuyoom ba mu ko nuyu woon ne ko wa alayka salaam wa rahmatu wal barakatu. wa ama su'aalu li nga xam ne mooy laaj bi anil xaatiri ci baatub xaatir wal fikra ak fikra wal ibra ak ibra ñetti baat yi xaatir fikra ibra hal hiya ndax ñoom baat yi mutaraadifaatun dañoo dëppoo am laa wala dañoo jiyaloo baat yi ndax ñoo bokk lu ñuy firi wala déet. lii la Omar ibni Malik laaj cheikhana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu muy tontu. fal jawaabu tontu bi te nag wallahu yàlla taala aji kawe ji aalamu moom rek mooy ci xam. maa ngi tontu annaha naka baat yii mutaraadifaatun dañoo dëppoo dañoo nuroo lu ñuy firi min wasin ci wàll. mutaraadifaatun min wajhin gayru mutaraadifatin ba tey ci wàll dañoo bokk lu ñuy firi ci beneen wàll bokk ñu lu ñuy firi. fal xaatiru baatub xaatir maa mooy loo xam ne yaritu dana rot alal xalbi ci xelum doomu aadama. xaatir mooy luy ñëw ci xelum doomu aadama. sawaun moo xam maa imalil fikri dafa ànd ak liggéeyloo xel liggéeyloo fikru am laa wala àndul ak liggéeyloo fikru. kon xaatir mën naa ñëw ànd ak fikru waaye mun naa ñëw fekk fikru nekk. baatub xatara mooy lu toq lu wadd. fikru nag mooy xalaat. wal xaatiru xaatir al xaqiqiyu bi nga xam ne mooy dëgg dëgg xaatir al mutaxidu bi nga xam ne dafa dafay wéetal fillaahi ci yàlla. xaatir bi nga xam ne dafay wéetal nekkul yàlla di yàlla. ida in adama al abdu wa fana wujudahu xata lam yabqa illa xaatirun yajulu fi hadrati l iflaasi haytu shaa. xaatir bu wéetal yàlla ida in adama bu fekkee ne ñàkk na al abdu jaam bi wa fanaata mu jeex wujuduhu ak nekkam jamono bu jaam bi jeexee ci nekkul yàlla ak wa fanaata jeex wujuduhu ak nekkam bi nekkoon di yëg ne moom kenn la ci nekku gi nekk xataa lam yëf ka ba nga xam ne dara desul ci moom ilaa xaatirun dara xaatir moom nekkam gi jeex na dara desatul lu dul xaatir rek la am. yëjoolu dana windeelu moom doomu aadama boobu wala moom xaatiram boobu ci hadratul itlaax ci téyu itlaax. hadratul itlaax buñ ko waxee mooy téyu yàlla bi nga xam ne amul yemuwaay moom day dem di dem rek. boo xalaatee ni jaww ji la jaww ji amul yemuwaay penku amul yemuwaay sowu amul yemuwaay amul benn wàll ci wàll yi ci kaw suuf bu am yemuwaay day dem di dem rek. kon ne jamono bu nit ki demee ba ak nekkam jeex ba dara defatul ci moom bu boobaa xaatiram dafay wër ci téyu yàlla bi nga xam ne moom la ñuy wax hadratul itlaax. ay ci saa fu mu ko soob nag fa lay jubale xalaatam rek di wër te loola it lu neex la nag lool. ci xalaat ci yàlla ci xalaat ci yàlla ba mujj yow sax nekkatuloo xalaat bi rek koy wër ci téyu yàlla. lu mel nii la ñi nga xam ne ñoo ngi sonn di jaay seen alal di jëndee drogue lii la ñuy wut ca drogue ba te duñ ko ci am mukk di jiitee rek sonn ñëw te la ñuy moo sax ca drogue ba di leen may darajaat jeex ci yàlla ci nii. kon nag dayoo ba mooy am ko ci yàlla nañ ko wut ci yàlla loolu yàlla gërëm. fa kullu unaasin qaarabu qayda taxlihim wa nahnu fakatna qaydahu wa huwa saaribun. bàyyi ngi indi benn wëy di wax ne fa kullu unaasin
lépp ci nit ñi qaarabu qayda taxlilin dañoo jegeel seenu jatangu kuy. jatang mooy li ñuy yeewee fas yi mbaa mbaam mi mbaa gàtt bi ba du mën a jóg dañ ko yeew mu ne ñëpp jegeel nañ seen kuy ya lañ koy yeewee jegeel nañ kuy ya lañ leen di yeewee ba duñu mën a dem waaye wa nahnu ñun ñan nag wa nahnu ñun fakkat naa tekki nañu qaydahu buumam ga jatangam ba wa huwa moom saarifun mu ngay wëtti di wuti fu ko neex mu jëm ñun tënkuñu ko yeewuñu ko. kon nag kuy loolu muy wax lan mooy kuy bi xanaa dañuy gis ne kon mooy xaatir bi ñi nga xam ne yàlla baaxewu leen ñu yegg ci kannuk yàlla di ko dund ndax dañoo gis seen bopp foog yàlla fenn ci barab yi ñoom dañoo yeew seen xaatir bi mun nañu wax ne mooy kuyum kenn ku nekk waaye ñun de ñun tekki nañu sunu kuy bàyyi ko mu wëtti ci téye yàlla bi dugg ci xadratul itlaax di dem fu ko sopp wal fikratu fikra ñu ngi ci tontu bi ba léegi i'maalul abdi mooy jëfandiku jaam sayra qalbihi doxub kalam ima benn fi rabbihi mu doxloo xel mi ci boromam aw fi nafsihi wala mu doxloo xel mi ci boppam. fikra buñ ko waxee moom mooy jëfub jaam jëfloo jaam doxub kalam ci boromam wala ci boppam. wa killaahuma bu mu ci doon dafa jëfloo kalaatam ci boromam wala ci boppam nee na bu mu ci doon rek mun ci ju faidatin di jëriñ njëriñ la lu mu ci doon rek jur na njëriñ te biiratin njëriñ la mag a mag nag xalaat moom fokk mu jëriñ moo xam fu ko kii xalaat jubale ci boromam la wala ci boppam la li annaka lu tax ndax yow in tafakkarta bu fekkee ni xalaat nga illaahi ci yàlla wa fi jamili sifaati yi ak ci melokaanam yu rafet yi bu fekkee ci nga xalaat wa afaalihi ak jëfam yu mag yi laa budda du ñàkk mukk ne an tastaaqa ilayhi loolu dina la bëggloo yàlla laa budda du ñàkk mukk an tastaaqa ilayhi nga bëgg yàlla ca xalaat ba nga ca xalaat ca melokaanam yu rafet ya ci jëfam yu mag ya boo ca xalaatee rek fokk nga bëgg yàlla wa tataxarrabu ilayhi bu boobaa it boo bëggee yàlla fokk nga jegelu yàlla ci maa ci jege yin goo xam ne yu xarribuka ilayhi dana la jegeloo yàlla jegelu boo xam ne dana la jegeel yàlla min amali gawaari yi ci jege boo xam ne yaa ngi koy amee ci jëfee ci cër yi te cër ya da nga ko jëfloo bu boobaa jëf yi la mën a may nga jege borom bi te jëf yooya mooy matal farata yi ak naafale yi nga xam ne yàlla wax na ci hadisul qudsi yi ne jaam bi du dëñ di mu bëgg man yàlla di ma jegelu di matal faataam ak i naafaleem ba man yàlla mu bëgg ko di ma bëggee jaam bi nag damay dal di doon di jaam bi rek te bu yàlla doonee jaam bi nag boobaa xalaat ba ko may mu xalaat ba jëfee yooya booba xalaat koy jur na njëriñ lu mag lool. wa in tafakkarta bu fekkee ni xalaat nga ci nafsi ci bakkan bu fekkee da ngaa xalaat sa bopp wa kubtiha ak bolub bakkan bu fekkee daf laa xalaat loo sa bakkan ak bolub bakkan bi laa budda du ñàkk mukkit ne sa firru di nga daw min ha ci bakkan ak mbonam bu fekkee xalaat bi daf laa jubale nga xalaat ci bakkan ak mbonam fokk it di nga daw mbonub bakkan te wal firaaru daw min ha ci bakkan huwa moom al firaaru mooy daw ilallahi jëm ci yàlla ku daw bakkan rek yaa ngay daw jëm ci yàlla bima ci dawin boo xam ne yu xarribuka dana la jegeele ilayhi ci yàlla min amali jawaari bi jëfi cër yi boobaa di nga jëfloo say cër lu la mën a dawloo bakkan te daw bakkan kon day fekk ci daw jëm ci yàlla ñaar yëpp rek moo am bakkan bi mbaa borom bi wala nga ne àddina mbaa àllaaxira boo ci jublu rek nag dëddu nga ba ca def te dëddu benn bi mooy tekki ne da ngaa jublu ca beneen ba kon ku bëgg yàlla jublu yàlla fokk dina am àddina ba dana dem sax ba ñi nga xam ne ñoo doon bëgg àddina jublu woon àddina rek dinañ yëg ne ndekk jublu àddina taxul la mën a am àddina bu boobaa ñoom dañuy wëlbatikuwaat dem ci ñu jublu woon yàlla ba am yàlla wut ci ñoom àddina
kon ñaari jubluwaay bu fekkee ñoom rek ñoo nekk boo dawee benn ba rek yaa ngi dugg sa beneen ba kon daw bakkan mooy daw dem ci yàlla boo demee ci yàlla nag moom sa bakkan jël sa bakkan kon wa haadihi lii hiya moom al fikratu mooy fikra baatu fikra buñ ko waxee lii lay fekk wal ibratu baatu ibra nag al intifaau mooy jëriñoo bil fikra ci fikra ibra buñ ko waxee mooy li nga xam ne fikra dina ko jur ci njëriñ xam nañ ba pare lan mooy fikra li fikra bi mën a jur ci njëriñ nag loola mooy ibratu wa hiya moom ibra an takuna mooy nga nekk in waqaan dem tabbina basaruka sa gis mooy foo toll bu fekkee sa bët tegu na ala shay'in ci dara daqalu néew la daqalu sew la daqalu tuuti la aw jalla wala lu màgg la lu mu ci doon sa bët tegu ca rek mu'tabiran nga xalaat fil qudrati ca doole ca kattan allati kattan ga nga xam ne aw jadathu amal na loola sa bët tegu wa mata xatara waxtu woo xalaatee di baalika ci sa xel waxtu wum toqee di baalika ci sa xel shay'un dara daqalu tuuti aw jalla wala lu màgg kazalika niki noonu la mel jamono boo xamee ne sa bët tegu na ci mbir mu ndaw mbaa mu mag nga xalaat ca màggaayit loola bët ba tegu nga xalaat ca ka ko amal ka amal lu rëy loola fokk yow loolu dina la xalaat loo nekkoon ci amal loolu ku mag la ku mag la xalaat boobu mu lay xalaat loo nag ci amal loolu ku rëy la ku mag la kon dana lay fiir ci lu jublu ko ndax nga am ak càkkte te bu boobaa fokk lu jëriñ fa bi haada ci lii taalamu ngay xam ne anal xaatira naka baatuk xaatir ma min allahi ilayka ma mooy loo xam ne min allahi jógee na ci yàlla ilayka ñëw ci yow jàmbi xaatir mooy lu jógee ci yàlla ñëwal la wal fikratu fikra nag ma minka ila allahi ma mooy loo xam ne minka mu ngi jógee ci yow ila allahi jëm ci yàlla wal ibratu baatum ibra nag asaruhuma mooy seen jeexital ñoom ñaar wa natijatuhuma mooy seen ngóobteef mooy seen résultat mooy seen ngóobee kon loolu leer na ci tontu xaatir mooy luy jógee ci yàlla dina ñëwal fikra mooy li ngay xalaat ci yàlla yow lu jógee ci yow jëm ci yàlla ibra mooy ñaar yooyu li ñuy jur ci yow loolu mooy ibratu kon nag laaj bi leer na te nee mu ko waxee woon waaye tënkaat na ko ci faqra bu mujj bi mu gën a leeraat lool wa ala allahi ci yàlla xas ci sabili lépp lu ñuy wax moom mooy jubluwaay lépp lu ñuy jëf mooy jubluwaay bi wasalaamu lekk bi yem fii min illaa i seydina muy fiit boo xam ne suñu sang moo ko fiite fiit nag ci xolof moom la ñuy wax fiit kon suñu sang mawlaana cheikh ibrahima ibn alaaji abdullahi doomi alaaji abdullahi boo xam ne tijaan yi tariqa tijaan mooy tariqaam moo bind bii lettre tontu ko laajub Omar ibn Malik mu ngi bind nag bii lettre am atum junne ak ñetti téeméer ak juróom fukk ci gàddaay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Makkatal Mukarrama ñoom Madinatul Munawwara kon bu ñu seetee taarix bii mu bind lettre bi ak bi mu juddoo moom bàyyi dañuy fekk ne fanweeri at rek la mbaa ñaar fukki at ak juróom-ñeent borom ñaar fukki at ak juróom-ñeent nag di tontu yu leer yii ci arab bu leer bii ma ne kooku yàlla yàgg na koo baaxee kon bu waxee ne waqad tamma fatti inda mahdi waqad annat jamii rijaalul ghaybi xabaa'i loola mooy dëgg lii mooy suñu sëriñ ñun nafaana allahu bihi kon nag mooy suñu royuwaay ci mboolem jamono ak barab ñu ngi dugal suñu yitte taalibe ku mel nii waru gàtt yitte alhamdulilah ci def ko muy suñu bàyyi ci lañ yàlla baaxee ba ñuy dund ñu ngi dund ñoo ngi sant waaye nañu ñaan yàlla ndollan yàlla ngeen ndollan ci mboolem jamono ak barab yàlla dolli alhamdulilah
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبقنا بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر القادر العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبقنا بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبقنا بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله